mais tey sëñ bi dafa waxoon Sénégal dañuy jox score bi ñu dem déglu ko. bismillah. ñu ma jotoo di ma laaj score bëri nañ bëgguma ci sax sori waaye dama ko bëgg a wax pour jàppale Sénégalais ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Score match bi nag ak kuy gagné naa leen ko wax ndax ñëpp mën a noppale ndax sëñ su ndaw si wax yu si wax bëri nañ. ak dama toog. wax sëñ bi lii la la. jënd bu ndaw bi la. jënd mooy caat bi mooy caat. jënd bu ndaw bi. lay la. moom aka sob. waaw mooy ku la ko laaj. caat bi. man laaju mën a loolu. match bi de maanaam lépp lu ma leen wax moom bu ngeen dellu saatee fii ngeen vaar ma di ngeen ko gis. jëntuma loolu man dama ne laa Sénégal Équateur bi nga wax kan mooy gagné boo xam pourtant moo ñu fi taxaw toog de. match bi moom comme nu ma la ko waxee woon rek noonu laa koy waxaatee que le meilleur gagne lay doon ku mun sa morom duma que le meilleur gagne waaw noonu la que le meilleur gagne ku mun sa morom duma que le meilleur gagne. yow lan nga gisoon ci Sénégal Équateur bi. match bii ñëw Sénégal du encaissé. match bii ñëw Sénégal du encaissé. ma ne lii konaan du bii. lii du bii de. day gagné match bi incha allah. waaw lii moom mën nga cee yem rek. day gagné moom mën nga cee yem rek. waaye lii moom juróom nga cee yegg. sëñ bi VAR am na de. ku ma xamal ne li may wax du dëgg rek na ko bind. ah bon boo jox ko sama kayit bi doo toog a defati. Aliou Ba xale yaa xew el tactique moom na bi yu dugg mu gaaw